سلط الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ما يلمى الخبز والسفر. سلط الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ما يلمى الخبز والسفر. نيو بوك ييب دي لن واخ السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. نيو تاي اك موك طالبي تي توم بو ام سولو بو خامي ديبونا اك لي مو دغمل موي ماغال طوبا واو ناخ ماغال جي بيسوك تانت لا bu sëriñ bi di sant boromam digal mbolem talibé mba mbolem képp képp ko xamni mbéktém sa ndiga nga di ko ci sant lé ta bis bi moy bis bi mu joggé mbacké bari moy fukki fan ak juroom ñett ci wéru safar di wuy ji woté tuba bi fofé ci ndar ta ginnaw bu mu wujé woté bi ci la tukki gi sababo kon ñu jël tukki bobu ni dañuy gëstu mboot ya ca nekk baax na am solo sunu borom nag dafa wax ci alquran ni huwa al awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin sunu borom dafa def ni mu doone al zahir muy doon lu feeñ doon al batin doon lu nëbbu dafa mel ni kawnu bépp te mooy adduna bépp daf koo def muy luy feeñal meloom yooyu muy lu mu ci adduna rek lu mu rek boo xoolee da nga ci gis vaaxir waaye dana am lu la ca làqu ñu di ko tuddee baaxal bu boobaa nag doomu aadama fi ñu ko yemloo mooy gëstu mbirum vaaxir mbirum baaxim sax nag yàlla moo bindee doomu aadama mu ragal kumba ba jamono bu ne dana def ay gëstu ngir xam dara ci kumba waaye li ñuy waxtaan tey muy asraarul ghaybatil bahriya damay wax ni li ñu wax ne dañuy waxtaane al asraarul ghayba waaye nag lenn lenn ci te muy loo xam ne it du càggee ni dañu ko luqatu ba xam ko waaye sëriñ bi daf ko bind bu ne fànga ba mu doon lu war a mën a leer rek lu ñu war a mën a xam ci mbóot ya nekk ci biir bi may waxtaanee jaar-jaari sëriñ bi wax naa ci ni yoonu géej gi dafa am sababi zaahir waaye dafa amit sababi baatin sababi zaahir yi ma tuddoon ci ne tubaab yi bi ñu jëflantee ak caddo yi ba not leen bañ door a samp seen i tànk fii Sénégal dañ doon xool nag lépp luñ seen muy tàkk-tàkk luy xóoy ñu jàpp ni day niru loolee ñu fi doon ñu doon feexal dañuy daal di jóg sàkk fexe ca loolu mu mel ni kon biñ bàyyee xel loolu sëriñ bi it ña fi nekkoon tañ jële leen fi mooy ñoo xam ni adduna képp li taxoon a jóg ñu yëlifoon nit ñi kilifteef googee tubaab yi foqarceeku ci seen loxo bu ñu gisee ku koo xam ne loolee tubaab yi foqarcee ci seen loxo ma ngay daw dëgmal ko moom lay dal ku xamul yàlla ku ne muy li ñuy wax xasat muy kañaan dafa daal di dox seen diggante ak sëriñ bi ñuy sàkk pexe ci xañ ko cër boobu yi mu am ndax dañuy jàpp ne adduna ne leen dëddu tubaab yi xañ leen ko dafa mel ne dafa dëgmal sëñ ñooñee di def seen pexe di bind ay bataaxel di ko jaxase ak tubaab yi di ruuxale ba sunu borom def dugal ci seen xol ñu ñëw di sàkk ci moom pexe loolu yi tuddoon naa ci ne am na benn bataaxel boo xam ni sëriñ
Serigne Fallou sax nettal na ko ci histoire, nettal na ko, wax na ne dafa am koo xam ne dafa dem ndar fa ñuy liggéeyee kaasa yi, mu dem di laaj bii kan moo ko moom, bii kan moo ko moom, ba àgg ci bu sàmbalaw bi, mu jël ko fexe ba kaase ko ci aw këyit, daal di lem këyit woo yóbbu ko. Ba mu demee dafa bind ca këyit woo, bind bu te fekk jaxase képp bëgg jaxase sëriñ bi képp moo tax mu def ko. Bind ca këyit woo amiru ndar ne ko man Ahmadou Bamba, man sàmbalaw bi, maak Ahmadou Bamba ñu ngi lay xamal ni booy boo waaj te xam ni bokkuñu ak ñi nga daan jaarale barab sàngam barab sàngam barab sàngam. Loolu moo waral tubaab bi jamono yooyu ñu waxee ba mu jàpp ne nag lii preuve bu leer la, mu yónnee ci sëriñ bi. Bi sëriñ bi ñëwee bañ jël ko ba jàllale ko, dama gis ci archives yi bataaxel boo xam ni sëriñ Mbacke Moussou moo ko bind, bind ko Cheikh Sidy, Cheikh Sidy Moussa, bind ko Cheikh Sidy Baba, ne ko sëriñ bi kat jaxase kat yi dañ koo jaxase ak tubaab bi ba ñu ñëw fi jël si ko. Biñ ko jël see it ndar lañu ko yóbbu, mu am fa ab diir, ñu jàllale ko Ndakaaru. Ginnaaw bi dégg nañu ñu ne jàllale nañ ko foo xam ne xamuñ fu mu doon, ñu bëggoon nga dugal ci sa kàddu. Loolu bataaxel boobu gis naa ko ci archives bi. Léegi kàddu bataaxel boobu bi mu demee mel nañ sax Sidy moomu itam bind na bataaxel amiru ndar di ko xamal ne ko Cheikh Ahmed Bamba moom yi li ma la mën a garanteel mooy benn lor buy bàyyi ko ci moom jëm si yéen doom. Damaa bëggoon nga delloo si ko, bu ko delloo see bu la neexee nga wàcc ko foofu fii yéen, bu la neexee nga andi ko fii fi man, bu la neexee nga bàyyi ko ca mu toog fa ak njabootam, waaye dinaa la warlu ni benn lor daal du bàyyi ko ci moom jëm si yéen. Waaye tubaab bi daf ko tontu ne ko ñun dañoo am preuve yu leer ci ne moom dafa takkatoo ak sàmbalaw bi ngir daaneel état bi, moo tax ma boole leen yóbbu leen Gabon. Loolu dama ko gis ci archives bi. Kon loolu mooy sababu zahir. Mbirum baatin ni sunu borom day def lépp lu mu namm dana ko wutal ay sabab. Loolu moom mooy ni muy doxee ci addunaam bi, muy lépp lu mu namm dana ko wutal ay sabab. Mu mel ni am na lu mu nammal sëriñ bi ci ay daraja yoo xam ni julli yu bari mënu ko maye, ndax bu ko doon maye mu am ko tal dem. Koor yu bari mënu ko maye, ndax bu ko mënoon a maye dana dem tadu dana ko am tadu dem. Sikar yu bari ak njàngum alquran yu bari mënu ko maye, ndax bu ko ko doon maye dana ko am tadu dem. Waaye benn mel mbir képp moo ko mën a maye muy dajeeg sam noon te muñ ko. Te yàlla it baaxoo di àndeeg mbindeef yi ci di leen nattu di leen test, xam ne lépp la yansubu anhu misqalu darratin fi lardi wala fi sama. Waaye nag moo rëddee noonu mbiram ni nit ku ni gëm na rek danaa ko nattu ba sàkkal ko aw lay ba nit ñi ci njëm bopp danañ xam ni wax na dëgg wala waxul dëgg. Waaye moom lam cay xam xam na ko ci. Loolu tax mu ne ahasiba nnaasu an yudraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Mu mel ni it du yan mukk ab jaam responsabilité yenn yu mag yi te du def koo nattu ba xam ndax àttina na ko wala àttina ko. Te loolu moo dëppoo ak xikmab suñu borom, ndax ulama u tarbiya yi ku ci mel ni Mouhamad Khotob dafay misaal di wax ni nattu bii suñu borom di nattu jaam bi ba xam àttan na yan bi ngir mu mën ko yan wala déet. Loolu doomu aadama sax bu bëggoon a wékk mbubbam ci ab compte fokk dana daaj compte bi tuuti, daaj tuuti làmb ba xam dëgër ni wala dëgërut. Bu ko làmbee ba xam ni dëgër na mu doon ko yan lam ko yan. Waaye am na loo xam ni boo ko sampee compte bi ba noppi wékk ci dara lu mu àttanoon ci saas lay daal. Loolu moo waral sunu borom it bala moo yan nit ki yenn responsabilité yi fokk mu natt ko ba mu dëgër kenn mu doon ko yan. Loolu kon bokk na ci xikma yi tax sunu borom di tege ay nattu ngir seet ki muy yan li muy yan. Loolu yi nag bi mu ko namee dafa daal di tàbbal ci xoli noon yi ñu dëggal li rambaajkat yi di wax. Moo tax sëriñ bi mu koy leeral boppam dafa wax ne awalu mabtada bihi alxadimu
تعلق بمن له التقديم وأظهر الخدمة عام جيشه وقلبه أضمرها من أساسه وأدخل الإله في قلوب من تسبب لنقله ذاك الزمن من سن بروم بما دوجي تي ليغي بي اديو تي يونت بي اديو غور ت ليغي بما فنيال كو تي اتوم جيشسي ت فك سما خول ما نينكو جابون تي اتوم اساسي سن بروم دا فا تابال تي خولي ني سبب ما ген ني سبب генغي واخرجوه للبلاد النائيه ونال فيها فوق سمع ساري ليغي bi sun borom namne martaba yu kaw yoy bim ko ko namé jox daf ko woutal ay sabab sabab yoy yit moy tabal ci xolé non yi ñu jël ko yobbu ko ci bërepp yu sori waye bam démé ba joggé fi aména fa lo xamné kawé na déggok sariya dañu wax daf nekkon ci Palestine Omar ibn Khattab di khutba ci Madina ñu dem ba non yi wër leen waye mu melni dafa melni sax yeb mom mo do ko wax waye mbirum sunu borom la muné ya sariyatal jabal mu melni sunu borom daf ko kasfu mu di leen seen dakar ak ñom mom itam sunu borom defal ko ci kharba mu dal di deg kaddu gi ci sase daw laqtu ci dojo ba seen muccu gëna yalla fofu la jaar legi na señ bi jibla wax ni lima fa amé ci ay kharba kawena degguk sariya goge mu nek ci palestine bonko di degg kaddu buñ ko waxe ci madina la ca dess ñu di ci manam tumuranke dafa bokku ci sunna yonente yi ulul azmi juroom lañu waye ñet ñepp jaar nañu ci tumuranke gogu muy genn seen rew ngir luñ wara am loli mu melni serigne bi sun borom def na kon mu wara jaar ci sunna yonente yi ulul azmi lolu kon bokku na ci li sabab batay tukem bobbi lolu la ben nar buñu wax abdullah salem way ci bayti wax ni fa kam ghurbatin alat li tafrij kurbatin wa kam safarin adda ila rahati safri muni bari na tumuranki go xamni andina ak buñu ko ñakare bari na ab tukki bo xamni andil na ab naflay ñu don tukki dal di joxe misal ni abuna khalilullah نال بهجره لاوطانه ما نال من طالب الفخر من سنن ابراهيم تي غداي غومو غداي اي ريوم تلا ام لامو ام موي ندم ري لو خامني ندمو فك بال وموسى كليم الله ناجاه ربه وقد نبذ الاوطان من شده الذعر من موسى ميدون كليم الله موتام بيسون بروم ديالك موم بام داتان ديالك دا فا ساني اي ريوم wan ginaaw ay rew wa hada habibullah taaha nabiyuna bi hijratihi qadna la nasran ala nasri munikidi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yit ci ginaaw bu mu gadaye la doga am ngañay ci kaw ngañay wa hada al imam at-tubawi khadimuhu bi ghaibatihi dhallat lahu satwatul kufr munikina moy imam ji dekk touba di aji ligue yonentali ci faddu gi mu faddu won ci la amé ci la ko nguruk kefer torox lulé bihi kharaju baghyan wa adwan min ardihi walaw alimu lam yuzmi'u ghaibatal bahri muni biñuy genn diko yobbu dañ ko def ngir ak mbewte ak ak jalgati jele ko ci soufam yobbu ko waye buñ xamone la ko cey fek duñ dogu mukk ci yobbu mu melni jihad la ju sun borom def mu don jihad ju nebb jo xam nit ñi xamuñ ko won mu woné ko ci serigne bi jihad na ci bokku na ci mboti dem bi jihad na ci ak non yi jihad jo xamni kenn mësu def jihad ju ni mel mom la abdullah salih wax ne wajahadahum fil barri wal bahri wahdahu manam jihad nak ñom ci jeri ji ak geej gi mom kep bi iznil qadim al wahid al samad al barri jihad li adat al wara huwa khariq mun jihad la jo xamni dafa xar baxi binde fi wayunkiru kharq al adi man lam yakun yadri mun xar baxna ku ko xam kep ya koy wedd gharib la dajundil ida وسلاحه مداد واقلام يريش بالشكر
kon ba tey jihaad la, te loolu sëriñ bi moo ko dëggal ci ay biir ba itam wax na ne jahadtu bil xatti sinina waxdi man lam yakun muwaxidan daa jahdi bil xatti jahadtu aduwallahi ashrata awamin bi dicrillahi min aami ay sasin li aami kasasi wa xabila aljamica hama aksasi fa lyowma xad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waxid al ilah. Mu ne léegi jihaad naa ak noonu yi fukki at yu ma sëkk li tàmbale ci atum ay sasin ba ci atum kasasi, lépp nag mu nangu ko ci atum aksasi. Waaye sëriñ bi daf saa wax ci biir bay jooyu ne law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawi l itaaba lamaata bil wabaai kullu kafirin in lam yatuubu lil ilahi l gafir. Mu ne bu ma bàyyi wutoon jihaad jii ma doon jihaad ci mbind, yéefar yépp danañu dee ci mbas. Te dafa sax ci histoire ni tubaab yi ay jamono dañ daan am ay jafe-jafe, état France day am jafe-jafe yu bëri bëri. Bu ñu ko laajee seen labbe yooyu dañ leen xamal ni leen jafe-jafe yi jëmm ji moo leen ko indi, li fekk mi ngi fi du ngeen am jafe. Waaye sëriñ bi lam ci rek mooy laakin afawtu an jamihi nnaas li wajhi baaqin muhlikin xannaasi. Waaye nag jéggal naa leen ba ci mbind ni mu doon bind di jihaad ak ñoom daa mujj jéggal leen ba bàyyi jihaad jooju ak ñoom. Kon loolu ba tey bokk na ci secret yi muy jihaad. Ba tey bokk na ci secret tukki bi sun borom xaral na ko ci baax, muy boole ko ci mbooloo moo xam ni ñooy ñi gën ci jullit yi, muy mbooloom ahlu badar. Te loolu Serigne Abdoul Ahad netali woon na ko fii ci waajtaay yu màggal guñ doon def, wax ni jàkk ji Serigne Mbacke Madina defar, boo Serigne Mbacke Madina mi ngi defar jàkk ji te ëgëbul, mu ne jàkk ji mu yeesal tey fi la sëriñ bi nekkoon di fi def l'ictikaaf. Bi mu fi ko fi defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñu ko fi ànd ak ahlu badar. Bi mu ko feeñee daf koo laaj ana loo bëgg, mu ne ko li ma bëgg mooy ñii nga àndal ci laa bëgg bokk. Yonente bi ne ko ñi ma àndal la ci daan boole nit faat na, ngir tuur deret moo ci daan boole nit te tuur deret weesu na. Ne ko ñetti weer moo la tee doon xutbu zaman, bis ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko. Sëriñ bi ne ko loolu baax na lool, waaye nag sama gis jéggi na lool. Ñi nga àndal ci laa bëgg àndal, nee na yonente bi ne ko ñi ma àndal day la ci daan boole nit bari na ku dem ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg lu bëgg lu dul lii nga bëgg. Te bu duggee ba ci biir ab yan lay doon boo xam ne bu duggee ba ci biir du ko mën a dékku, te bu boobaa dana fa dox a yàqule ba faaw, te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëggaluma la lool. Nee na Serigne Touba ne ko sama ruubu laa xamul lu mu attan, waaye lépp lu ruubu attan jom ji attan na ko. Nee na mu siñenteeg moom foofu kon ne ko bismillah, ne ko am nattu lay doon nag boo xam ni mënulaa fekk fii ci sa dëkk bii, ndax dëkk bi danga ko aar kaaraange joo xam ne dara la naqari du la fekk, te lii moom ci lu la naqari kese kese ci la ma bàyyi ko. Loolu moo sabab sëriñ bi ba mu waree dafa daal di génn, ba mu génnee dem Mbacke Bari dir bu gàtt la fa am ñu jaxase ko, mooy ci kore gi la dem diggi tabaski tam xarit ci digg bi rek ci fukki fan yeeg nangam ñu jaxase ko mu daal di dem dugg ci natt bi. Mu xam le ni natt boobu sëriñ bi nekk na ci juróom-ñaari at yu tegal yoo xam ne bis bu set nag danañu ko teg ci am natt loo xam ne dana ko fàtteloo natt démb ba ngir metti gu metti. Bi mu demee ba natt bi jeex nag bañ xamal ko ni ko bis ni ki tey nag natt bi jeex na, bis ni ki tey jeex na, ñu xamal ko ni ko bis ni ki tey natt bi jeex na da nga mën a dellu. Waaye foofee lañ ko xamale ni ko mbooleem ahlul kitaab, mbooleem yéefar yi ku ci ne dañ koo sàkkaloon këru aljanna ak këru safara, seen këri aljanna yooyee yeyoo wuñu ko yépp jox nañu la ko. Loolu Serigne Mat Lamine nettali na ko ci Irwa ci Minal Ba Xalim ci kii bi ci Irwa bi ba tey. Waaye moom ni mu ko nettali dafa wax ne sëriñ bi dafa ñaan yàlla ni ko ginnaaw ñoom sonal nañu ma, tooñ nañu ma, te du ma leen ñaan yàlla, dama bëgg seen këri aljanna yooyee nga may ma ko. Nee na ba mu may ko ko, bi mu ko mayee sëriñ nee na ba ma demee ba xam ni maa ko moom ma def ko addiyee saxaaba yi. Loolee mu doon sàkku muy bokk ci ahlu badar,
dem na ba seereel boppam ni suñu borom boole na ko ca ndox nee na shahida lillahu bi anni waxidu min ahli badri. Kon loolu day mel ni dañ koy limaale ci mbóot yi ko taxoon a jóg mu doon sax la ci gën a fes ci mbóot yi. La ca desit mooy gàddaay gi sëriñ bi gàddaay ba tey jóge gi mu jóge ci dëkk bi dem ba ca bitim réew mu am fa juróom-ñaari at doog a del si loolu dafa mel ni daf ko daj ko da koo niiróole ak yonente bi ci gàddaay gi mu gàddaay woon ab dëkkam dem feneen dëkk fa. moo tax mu ne bayantu xayral mursalina za tirab naawiya hijratin wa nasrin kassihar la taxsibuni indakum asira la yartaji waliyan aw nasira. mu ne bu leen ma jorte mukk mu ne léegi dama jaayante ak yonente bi salallahu alayhi wa sallam tumuranke te yéene ci ak gàddaay yéene ci it doon muhaajir doon bokk ca muhaajirone bokk ca ansaare ni ko sahaaba yi doone woon naawiya hijratin wa nasrin kassihar daal ni bu leen ma jorte mukk ni dama doon opérationé fi yéen koo xam ne amul kenn kum yaakaar mbaa bi amul benn wér waay man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimin nabi fa saahi. kon loolu ba tey leer na ni liñ gis ci vaahir wuti na lool ak la wundu mbir mi ca baati. naka noonu jullit dëgg dafay xir lool ci mbooloom jullit ne lu ñuy dund ci lu naqari mu ànd ko ak ñoom. loolu jullit dëgg di ci xir day xir ci bokk ak ñoom lu neex ak lu naqari ndax Umar ibn Khattab radiallahu anhu bi mu tuubee dafa wax ni gannaaw nag mbooloom jullit ñi jëkkoon a tuub ñëpp dañ leen a bënn xotaal loolu sonal leen lor leen ci dine ni feeg sonaluñ ma loruñ ma ci dine rek damay jàpp ni doonaguma dëgg-dëgg jullit. loolu moo sabab mu dem ba fa nga xam ne bu fa déclaré ak ngëmam ñëpp li ñuy daan jóg dal ci kawam andi ko ay jafe-jafe mu dem déclaré ko fa bañ sonal ko luñ daan teg ab jullit ñu teg ko mu doog a jàpp ni kon mi ngi doog a dugg ci jullit ñi dëgg-dëgg-dëgg. waaye Serigne Touba it mu mel ni bu ñu xoolee ñi ko fi jiitu woon ci ñu daan woote diine muy Cheikh Omar talibé bañ daan wax Malik Ba Amadou Cheikh ñu ñëpp dañoo jihaatoon ngir taxawal diine yor ay gànnaay di xeex. mu mel ni bëgg naa solidarité ak ñoom seen jihaat jooje ba tax mu soobu jihaat jii nga xam ne mais na moom képp moo ko soobu ak noonu yu tar yoo xam ne ñu gën a tar noonu yeye. Serigne bi bokk na ci mbóot yi dafa wax ne yàlla de mooy ki dàq fexe ci fexekat yi daal ndax man de bi ma jógee di waaj a dem ci tukki bii fu ab Serigne di àgg ci martaba liimaan ak lislaam ak lislaam rek àgg naa waaye nag dese naa benn mbir boo xam ne moo doon sama firfiri xol. benn mbir boobee moo may fogloo ba duma ma nelaw te ñàkk koo amit moo gën a metti ci man ñu jàmm ay xeej moo gën a metti ci man it ñu daggate samay cër daal ni mooy kamaalul iman maarifa moom laa manqué woon te ñàkk ko ñu jàmm ay xeej sax ma ko tege. mu daal di wax nag ni kamaalul iman te mooy maarifa kamaalul islam te mooy al yaqin kamaalul ihsan te mooy al wusul ilallah te ñett yooyu yii ma manqué woon ci yoonu géej gi ci la ko am. ñett yooyu ci tukkeem bii ci la ko amee jaxasoo gim jaxasoo ak noonu yoo xam ni nee na jaxasoo ñoom mën naa rekki ak ngëm. kon loolu bokk na ci lenn ci al asrar asrarul ghayba al bahriya ni Serigne Modou Lamine nettalee nag loolu yi nga xam ni mooy kër yooyu ñu ko jox dafa wax ne dafa wax suñu borom ni ko ñii sonal nañu ma tooñ nañu ma te du ma leen ñaan yàlla du ma fayantoo ñoom kon li ma bëgg mooy seen kër ña nga doon bind doon ci aljanna te yeyoo wuñ ko nga jox ma ko bég ko suñu borom joxee ba mu xam ni moo ko moom ci la ko joxe sahaba yi addiye ci la waxe ne ataytu sahbahu manazila ida fi ljannati latihtamat an man ada an xasdiha ila al aadin sarafat wa lissahabi alxunafaai surifat li jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissahab radia anhum man xamaani an sahab. la ca cërub talibé yi ci loolu nag mooy li Serigne Abdoul Ahad nettali woon dafa wax ne Serigne bi dafa wax ne li mu yéene woon mooy bu ñu demee ba bis penc
ba malaikatu al malaikatul mukarramun yep teew malaul a'la yep teew anbiya yak mursalin yep teew buñu tuddé aw turam buñu tuddé aw turam wa karam dañuy jog di nat di fessel di nat di fessel di nat di fessel bañ waaw ana ki nga xamné biñu tuddé aw turam batay ay nitamay jog ni ta mom ak segul mu wax ni fofi la bëggon talibé bu ni fété ko koko fa fété fété nga ko fep waye koko fa fété wul nga xamné fété wo ko fenn loli kon nan ko japp mu don lu gatt lo xamné luñu ciokaté la ci luñu mëna dégg ci tukki dégg la ci dess kon ñu bayyi kilifa yi kenn ku ne ci ñom mënu ci luqal ci lu tagni la mëna luqal ci la ci dess ñu bayyi ko fa jërëgen jëf ñoo ngi leen di sante di leen gërëm ci téwlu bi ak délu bi ñaan yaal mu defal na ak dégg ak kutub ak jarim wassalamu